أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal ñu ne topp ñëpp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo ñu baree bari ti ñun ñi dañuy wax naan ñun day sëñ bi dañuy sangoo saafara ba sonn duñu gis dara secret bii may joxe nag képp koo xam ne def nga ko lépp loo jëfandikoo ci wàllu saafara wala cuuraay da nga koy gis ca changé incha allahu rabbi muy saar wu gàtt di saar wu bari njariñ lool muy wasamaa'i wa taariq ba dañ ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te duñu topp boo abonné gun nga abonné da nga seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk boo ñu contacter incha allah dina la defal seet wala listixaar gu leer nañ ñi incha allah yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi tamit man nga ñu contacter ci numéro yi incha allah da ngay def heure boo sangoo saafara doo gis dara da ngay def lu la jox ci cuuraay boo ko suuroo doo gis dara da ngay def sa ngay saraxe waaye dara fexeel nga bindulu saar bi muy wasamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq ba am xiluhum ruwaydan maanaam saar bi ba mu jeex fexeel nga bindulu ko juróom-ñaari yoon ci wenn kayit muy saar wasamaa'i wa taariq wutal gone gu mën a bind wala yow boo mënee bind nga bindul ko juróom-ñaari yoon nga koy bind wasamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaxibu in kullu nafsin ba am xiluhum ruwaydan nga bind ko juróom-ñaari yoon ci wenn kayit nga wut sawo bu mag nga xooj ko ci wut loxo xorom def ci wut sungufu xay lu xaw a bari nga def ko ci bàyyi ba guddi jot lu muy gën a guddi rek mu gën a baax nga di ko jëfandikoo ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon nga xool boo ko jëfandikoo jamono bi nga koy jëfandikoo da ngay gis na boo tëddee boo yewal sa yaram wi sa kanam gi dafay bari laas loolu nag yu doy waar yi ne ci yow lay dindi boo ko jëfandikoo ba pare lépp lu la joxate ci saafara boo ko jëfandikoo automatiquement rek da ngay gis njariñ li day mel ne loo xam ne lu ñu waroon a activé ci sa jëmm yow te activé wuñ ko bii boo ko jëfandikoo rek loolu day ñëw yow mi nga xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko sart bi lenn rek la mooy nga abonné ci chaîne bi da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ëllëg ñu di kàddu ak yéen ci yeneen i njariñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf